Une, deux, trois, action. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp xam naa juste pour me présenter c'est Mor Diallo technicien en multimédia. Aujourd'hui dañu jàkkaarloog tey Saddam Hussein pour war a waxtaanee suñu carrière incha allah fi ñu jógee ak fi ñu jëm moo taxoon tey ñu dalal ñu tey ci plateau bi naa rek ngeen xaar ñu incha allah ñu jëm ak yéen ci question yi. léegi bëgg nañ xam lan moo la poussé nga choisir comme métier audiovisuel. Bon, Hamna audiovisuel, c'était pas ma passion, voilà, parce que dans ma jang après le bac, j'ai fait l'informatique de gestion à l'ITOCOM, Institut technique de commerce. Par la suite, j'ai fait là-bas 2 ans. Après avoir décroché mon licence en informatique de gestion, je me suis viré avec un centre de formation Centre de recherche et d'essai de Guédiawaye. S'il a inscrit des formations en infographie. Il y avait la formation en infographie et multimédia, mais j'avais choisi de faire l'infographie en avant. Bon, par la suite, si ma passion bidou, voilà, si la xamni peut-être si la aussi 5 mois après, j'avais reçu une certification qui me certifiait, voilà. C'était la fin de la formation. Après avoir fini de faire cette formation, je me suis réinscrit pour faire la multimédia. Par la suite, si le virus avec ça, je suis une compagnie avec sama xarit yi ak yenn yi nga xamantene tam ñoo bokk même milieu bi ñuy liggéey ñoom tamit ils m'ont plus attiré ci domaine bi ma nekk nii ci loolu daal lañ jëlee passion bi ba ñu yegg fii ñuy wax ak yow. te gis nañu léegi Amali bi laaj yaa yaa sama décor bi de non da ngay génn ci cadre bi gis nañu léegi comme intelligence artificielle bi nu mel quoi maanaam benn outil la bu accessible à tout le monde. Est-ce que loolu du am ben impact bu muy def ci métier bi est-ce que ñu bari duñu perdre seen job pour yow. Bon, baax na wala baaxul. on peut dire que l'intelligence artificielle a un côté positif, de même qu'un côté négatif. Parce qu'on est à l'ère des nouvelles technologies de l'information et de la communication. Actuellement, on peut dire que ni daf ñuy jàppal suñu wàllu liggéey parce que fi ñu toll nii daanaka am na lu bari loo xamante ne tey daana lu xaw a jafe mais actuellement daf ko yombal ci côté boo xamante ne tey daanaka li ngay soxla lu bari tey da lay permettre à ce que nga mën ko am facilement sans pour autant ngay sonn comme na nga daan sonnee bu njëkk parce que ay raccourcis lañu utal maintenant parce que bu njëkkoon pour faire du montage ou rechercher quelques images wala faire des visuels ou autre chose ça te prenait beaucoup de temps mais actuellement avec l'intelligence artificielle on peut dire que ça nous a permis de trouver des choses yoo xamante ne tey bon mën nañu faciliter liggéey bi hormis nag am na ay on peut dire des dangers parce que tey am na ci lu bari loo xamante ne tey nit ñi ñoo ko doon liggéey tey booy xool intelligence artificielle actuellement boo koy liggéey kon cela veut dire que ni bon dafay menacer métier bi ñu nekk nii parce que plus que ñuy dem IA di gën di avancer tey dana dem ba tey yow li nga doon liggéey moom moo koy liggéey à ta place te bu boobaa on peut dire que ni am na lu nga doon liggéey mu nekkoon ci métier tey bu nekkee révolutionné woo dans ce domaine tey ut yeneen i plan B boo xamante ne tey bu dul bii du lële bu intelligence artificielle ñëwee d'un côté mën na tey dem ba toll foo xamante ne tey li nga doon def moom moo koy defal boppam comme bon on peut dire dans un côté qu'il est positif parce que dinañu aider à ce que ñu mën a di am lu di gën a faciliter suñu liggéey mais d'un autre côté tamit mën na tey menacer suñu liggéey bon pour dire un conseil que je dis à mes amis mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci domaine à ce que ñu jéem ko révolutionner parce que IA mënut a ñàkk tey ci actuellement ci liggéey bi ñuy liggéey mais ñu jéem a fexe à ce que voilà ñu jéem a fexe à ce que ñu jéem que fexe mu complémentaire ak liggéey bu ñuy liggéey dinañu dimbale à ce que tey buñ ko révolutionner formalité moo def daal la wax yàq sama kii voilà une autre question après ñu dagg foofu
léegi benn ins baax na benn ins tamit baaxul su ma déggee après li nga bëgg a wax waaw mën naa résumé foofu noonu baax na baaxul. léegi ñu demaat si beneen point léegi bu ñu gisee tey pour man intelligence artificielle bi tey job bi nga war a defee nit ki fu mu la waroon fayee mun nga dem mu dem defal ko boppam. léegi kon secteur yu bëri dañuy menacé. dañuy menacé parce que IA bi déjà dafay gën a gaaw. mën na la jox qualité bu gën a nice wala liggéey bu comme ni ñu ko bëgg. parce que léegi soxlaatul sax nga naan non IA yi ma gis da ngay bind di nga soxla ñu nit la générer la image yu mel nii. am na façon yu génn yi nga xam ne dañuy def ay affaire yu graaw yu génn. léegi dañuy duggaat si beneen point léegi nekk si métier bi ak vie de famille maanaam loolu nan nga koy dundee. Bon, c'est compliqué en tout cas parce que vraiment métier la boo xam ne bu la ko yàlla xasee ba nattu peut-être mën na ni dootoo amati vie de famille dootoo amati vie amicale dootoo amati tey dund bi nga bëgg dund tey pour nga bokk ci société bi dafay xaw a jafe. Je peux prendre un exemple man daanaka lu may nekk suñu kër bariwul parce que 3 sur 7 jours laa fay nekk li ci des yëpp daanaka dama koy nekk ci àll bi te loolu wax dëgg yàlla tey dund bi nga bëgg a dund daanaka doo ko mën a am c'est très compliqué dana dem sax ba sax yenn xarit yi sax dañuy jàpp ni sax dañ leen a bàyyi voilà fekk ni tey du sax question bàyyi leen mais tey métier bi mooy dem ba toll jamono foo xamante ne tey temps wu sa bopp sax dootoo ko amati bay amati temps wu nit parce que imagine leen tey nga nekk ci benn montage boo xamante ne tey jour de la lay jëlal tey nga toog ci concentré wu ci tey loolu tey moom mooy nekk sa passion tey ba daanaka dootoo amati envie génn bu dee yaa ngi sa kër dootoo mënta génn sa chambre ngay nekk ci sa machine xarit mën naa ne sa machine sax mooy mujj doon sa xarit en tout cas c'est un peu compliqué de vivre avec ça avec la famille nit ki sax yow booy bëgganteeg moom sax souvent sax doo ñàkk jotam mais da ngay dem ba ñàkk temps ba moom sax dafay foog ni sax moom ci boppam amoo temps te fekk ne ñàkkoo temps mais dafa am lu la tënk loo xamante ne tey moo waral tey nga ñàkk temps boobu pour dire que ni bon métier la boo xamante ni vraiment on peut dire que ni ku ko yàlla xas ba nattoom doo amati vie de famille te là dëgg yàlla neex na daal neexul parce que d'un côté wax dëgg yàlla c'est quelque chose boo xamante ni bu la ko yàlla baaxee rek da ngay xam ni dëgg yàlla am na lu mu la dénk mais nag d'un autre côté mën na ni vraiment tey vie bi nga waroon am sa famille waa doo ko am moom daal en tout cas pour vivre en famille loolu dafay xaw a métti day xaw a compliqué. Ok, merci. Léegi mën nañu am sa dernier mot comme ça ñu clôturer foofu. Voilà, bon, dernier mot bi c'est juste que pour dire à mes potes ou à tous les internautes leur dire que ni domaine bi ñu nekk c'est un domaine très noble c'est un domaine très noble au moins yaakaar naa nag dugg ci nag dinoon parce qu'il te faut des formations yoo xamante ne tey moom moo lay permettre à ce que nga maîtriser li nga def parce que nit ku nekk tey li nga nekk war nga ko war a maîtriser te telle sorte que tey bu ñu la yeewoon guddi ne la defal ma nangam nga mën ko def mais malheureusement actuellement fi ñu toll daanaka yaa ngi koy wax léegi avec l'avènement de l'intelligence artificielle daanaka tey li nit ñi doon def lu bari nit ñi ñoo ngi koy defal seen bopp kon on peut dire que le métier est menacé mais nag hormis n'empêche que am na tey loo xamante ne tey boo ko mënee tey ak fu jamono mën a toll tey ak nu mu mën a nekk yow da ngay liggéey kon li may wax foofu rek mooy di conseiller à ce que ñi ko bëgg def ñu def ay des formations ça va être des formations en ligne ou même des formations payantes parce que nit ki nag boo bëggee daf lay jaral te da nga bëgg dara tey bëgg ci am dara tey au moins foog nga mu jaral la dara nga def sa dara pour mën ci am dara kon nag bon di la remercier bu baax a baax ci jotaay bi ñu am vraiment c'était un grand plaisir de partager ce plateau avec toi parce que lii ñu nekk tey buñ ciy wax dañ ciy kontaan dañ ciy am mbégte bu baax a baax je vous remercie en tout cas di remercier internet yëpp di leen joxaat dig daje ba